non tey def ma tey dama def lu yem rek tey def ma tey moom vraiment dama def lu yem tey dama def lu yem ren dama def lu yem rek. est-ce que bés boo defee ñun journaliste yi ñu mujjee crise. déedéet da ngeen di gën a kontaan rek. ba léegi yaa ngi naan defoo te ñu ngi bëgg a dee ñun. non bii paa ren ku ma xool sax xam ne ren màggal lu yem rek laa def ren la nit ñi gën a bari ren la bernde yi gën a bari mais solo yi moom vraiment ren dama ko wàññi bu baax yéen xam ngeen loolu sax. ñu gis ne tey dañoo xaw a am tiis benn journaliste bu génn àdduna ak benn acteur bu génn àdduna ñëpp daal di ko métti yow en tant que porteuse de voix lan nga ciy wax. waaw loolu daf may metti ndax dee kenn du ko yéene kenn te man yëguma ko woon sax si yow laa ko déggee wax naa dara dina xew ba am 3 mois ma doon di ko yëg man sama télé kër sax mënu ma ko taal aw ma Snap aw ma TikTok aw ma Instagram aw ma Facebook man damaa noppaliku man ñi ma miin xam nañ loolu sama saal boo duggee des fois doo fekk sa télé bi tàkk mbaa bu tàkkee xale yee ko taal wala damay woote kii daf may woo des fois ne maa ngi def émission di seetaan na sa télé day dégg may yu xale yi ku ne ma lay woo pour nga ñëw taalal ma moo tax dara dana xew lu yàgg man du ma ko sax yëg damaa noppaliku mais ku ne xam ne li nga wax ni dafa metti benn bakkan rek dafa diis waxuma la ak ñaari bakkan ñu ngi leen di ñaanal yàlla xaare leen àjjana firdaws te ñi fi nekk yàlla may leen gudd fan ba ànd ak wér waaw. témoignage yi nga xam ne nag say xarit say am di jàmm def nañ ko tey ci li nga xam ne mooy lu baax li ngay def noo ko dundee. waa kontaan ñii mënuma leen fay parce que déjà tijjil nit groupe rek c'est pas facile nga nekk jeeg comme ñoom joxoo leen añ joxoo leen reer joxoo leen ndekki kenn ku ne la lay jëriñ yaa koy liggéey ñu jël ay groupe tijji ko bu ñu xëyee ni ci groupe bi di wax ba ngoon jot man groupe yi mën naa toog 6 mois du ma ci sax dugg waaye dañuy xëy di animer groupe yi suba ngoon 40 groupe bu ñu def na plus de 600 personnes ñi bay wax ñoom xam nañ ko kon loolu du ay caaxaan présidente groupe yëpp a màggal si ak seen nit boo yéegee terrasse mi ngi fes dell kon loolu dafa rëy ci man ñi ma ci gën a ràññee dama am staff boo xam ne ñoo tudd staff bi nag mooy ñii Adja Ndeye Diom Kayre mu jongama mii Adjatu Ndoye Chérif sama lébu bu baax bi jongama Adjatu Ngoy Mbay géwél bu rafet kii moom jarbaat la ci kër gi ndax dama ko fekk sëñ bi ñoo bokkoon dëkk màkk Adjatu Kumba Gay Fall mi nga xam ne moom day sama baay Fall di sama séddoo nangoo sonn ci man lu ma xewle moo fay jiitu moo fay mujj ma kontaan ci moom lool di gërëm nag Ndey ji réew Adjatu Ndey Numbaan Mbay dafa baax yaatu bañ di ko wooyee Ndey ji réew ak Marie ñi ngi miy toog ak madame Badji nekku fi ak Yacine Thiam ak Alaaji Cheikh Yaaba mu baax mi nga xam ne moo leen góoral social bi Ndey Joom Kayre mi moo ko initié mi ko initié nit luñ def di ci jiital sa tur yow da nga koy bokk ak ñoom ndax ku lay topp da nga koy nekk te ànd boo gis yëgante daf ci neex ñii dama leen yëg respecté leen faale leen te ñoom xam nañ ko te jamono toll na foo xam ne koo faalewu la mais liñ ma defal dafa rëy ci man daal lu xew ñu dem yóbbu social bi buñ la joxul 2 millions jox la 3 millions ba 4 millions ku ñu ko jox sa xew sa aaju faju kon bu ko initié moom dama koy gërëm di ko sant ak ñii mu ko àndal ndax ñii ma la limal mooy staff bi ñoom la ko àndal maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen kontaane di bég lool aw ma seen fay luñ fi wax rek dëgg la ndax léegi kenn fenaltul kenn ndax déggee gaaw Ndey Ndumaan Mbay mi ne kenn amul fayam mu jiite leen yaatal leen géer gum am gàddu na leen fa yóbbu pour mu may leen géer gum am yóbbu na leen pour ñu taral leen kon Ndey Ndumaan yow kenn amul sa fay nit ku baax nga mbay bëgg ma lu ma nekkee ne ca day ne ci man lool barke Serigne Touba man nag géwél samay xarit lañu waaye kenn ku ne am na lu ma lii ak yow te kenn ku ne la ma lii dama koy doxal ba mat ndax géwél yee may dundal parce que man ceddo laa géwél dañoo bokk ci man Alaaji Cheikh Yaaba mi dama koy gërëm parce que dafa baax jiit ay jigéen dafa metti des fois ñu dem xew ñu may leen 300 000 ci social bi ñu war a séddoo war cee mën a defante Yaaba da leen koy bàyyi ndax kon dafa baax daal Cheikh Yaaba Seck dafa baax kenn amul fayam dafa baax dafa gore ba dafa sincère nga teg fekke ak nga wuute moom day defar rek waaw moom defar rek lay def kon Cheikh Yaaba defar rek lañ koy wooye Cheikh Yaaba defarkat bi jërëjëf Seck moo baax yal na yàlla fay la waaw aw ma seen fay daal dama kontaan. nga daal di mayaat beneen état ñu ngi fekk yow ba fajar solo si jàng yi rek ma defal leen dernier solo bi ndax wax naa ren defuma dara man ñeent dong laa solo gu wala ñett xam ñaata waaw benn rek laay dooli pare ci. waaw lii dana def nii rek ci màggal gi nii. wàllal waaw Bali day Bali Ajaratu Ngoy Fall la groupe tubaarkàlla macha allah groupe kaay baax boo jaa Ngoy Fall ñu def nii rek tubaarkàlla macha allah xam nga dafa tàng te comme sëñ Muntaxa dañ ne nan yemale mbir yi ñu def ko nii rek tubaarkàlla waaw. sa relation ak moom lan la. waaw Adja Ngoy nag moom dafa nekk nit koo xam ne tubaarkàlla su may wax relation sax day mitti parce que nit bu la bëggal boppam dafa fort yàlla dafa dogal tubaarkàlla muy def gàmmoom Assou Diouf jox ma carte soutien te boobu fekk na ndeysaan cofeel gi am na mais bis boobu la yàlla dogal ni dañuy gisee ma ànd ak Ajaratu Yaasin Caam tubaarkàlla ñu ñëw ci gàmm gi ba gàmm gi jeex ma ñibbi naka lay seetaan vidéo yi
tubaarkàlla gis ma ci daan ni jëmm ji rek laa bëgg ki daf ma neex nu ma mën a def ba am numéro di wër sama numéro di ko ba Pendo gisee jox ko Pendo gisee mu ñàkk moom tubaarkàlla moom tamit ndax mënoon naa laaj ba yegg si moom nag mu ni ko aw mu ni gisuma ko gisuma numéro mais tubaarkàlla dafa yegg si moom mu jox ko numéro bi mu rafet loolu nekk loo xamante lu rëy la ci man su xewlee tubaarkàlla macha allah woo ñu ci ñun ñëpp bokk teral ñu tubaarkàlla bu amee bis woo ñun ñëpp teral ñun ñëpp loolu nekk loo xamante ni cër la bu fort mu tëju groupe nag tubaarkàlla macha allah maire lu ma dugal ñëpp ñu bokk nday bokk baay bari ki dem sama ngént rek teggal nañ ma ay millions te defuñu ko man képp ñëpp lañ koy defal kon kooku tubaarkàlla bu xewlee kooku tubaarkàlla bu amee bis màggal Tuubaa xat na lool nag waaye nu mu xat-xat dinañ fexe ñu fa mën a jaar parce que kilo ba kenn mënu koo fay moo war a suñu teewaat macha allah. d'accord ci biir loolu tey gis nga màggal dafa daal di ala daaw daaw defoon na bâche mais ren bâche bi da ko gën a yokk nag bâche baa nga ba ci tali ba ba nga ñëwee tey boo dundee dressage Adja Ngoye Fall. waaw kontaan rek parce que kenn ku ne yokkute ngay ñaan kenn ku ne yokkute ngay ñaan te dafa doon jëmm joo xam ne tubaarkàlla ay mbiram Serigne Bamba ni mbiram amee tànki ginnaaw amul tànk kanam noonu la mel parce que kuy def ngir Serigne Bamba foo jaar sa yëf day yokk kuy def ngir Serigne Bamba foo jaar sa yëf day baawaan nga def benn baas bis ñëw nga defaat fukki baas ak juróom-ñeent bu mu yem kenn dañoo xam liggéeyu Serigne Bamba mel noonu te yéen a jëmel noonu moo tax mu langu defoon benn baas tey mu ñëw ngeen fekk mu dem ba ci mbedd ma macha allah. ci biir loolu ñu gis boobu léegi mu ngi tuur xewal ndax waajuram bu jigéen bi nga xam ne dafa dëddu voilà mu metti woon lool barki dem ba léegi boo ko nee Ngoye rek mu daal di jooy yow nan nga ko dundee. waaw lu metti nag ndax yaay dafa foor yaay dafa nekk loo xam ne tubaarkàlla amul kuutuwaay te li mu ñàkk doon loo xam ne tubaarkàlla man dama bëgg sama yaay moom bi mu ñàkk yaayam ñëpp ku am yaay rek da nga koy yëg surtout ma nga yaay ju baax te Ngoye ni mu doon def yaayam boo ko xoolee xam ni li mu ñàkk metti na ci moom ndax koo xam ne nga bëgg sa yaay dëkkal ko dëkkoo ko macha allah ci yërmande nga ci lépp loolu boo ñàkkee waajur day metti mais nag bu la yàlla boolee ku baax ku mel ni Alaaji Askia Touré dinaa la remplacer ci yaay remplacer ci lépp ay remplacer ci lépp metti na loolu nag mais dañ koy ñaanal rek tubaarkàlla yaayam yàlla na ko dëddoo jàmm te bàyyi kook ay càmmiñam bàyyi kook ay mbokkam ci barke Seydina Muhammad ak mboolemu jullit. ñu gis tey dañoo yeewu ci tiis ndax Fatou Kiné Deme journaliste TFM di jeune génn na àdduna ñu gis JP di acteur boo xam ne daal na bégal ku nekk moom it génn àdduna mu nekk naqar boo xam ne tey moom la ñu daal di màggale bis mu metti lool man ma ko yëgee wax dëgg yàlla dafa diis lool dafa metti mais nag yàlla lu mu def jàmmanu ci dara yàlla lu mu def rek am na lu tax ñu ngi koy jàll àdduna bépp di jàll waa TFM di jàll suñu mbokk comédiens yi ñun ñëpp ñi nga xamante ni ñoo bokk lépp ay artistes la ñun ñëpp di leen di massaw di leen ko jàll ndax li ñu ñàkk dañoo nekk ñoo xam ne ay référence lañ ci réew mi dañoo nekk ñoo xam ne tubaarkàlla Sénégal dañ fi am luñ fi def kon ñu ngi leen di massaw di ko jàll ñëpp di leen ko jàll yéen tamit suñu mbokk journalistes yi ndax nag nit boo amee loo ñàkk ci sa bopp da nga koy yëg ku ne xam na ne ñi ngi ci màggal gi waaye teewul xel yi ak xalaat yi ñi ngi ci ñoom ñooy nga xam dañoo dëddu ñuy ñaan nag ci barke Seydina Muhammad xéewal ji yàlla sotti te yàlla na doon ay ngëneel li ngëneel fekk lañ fañ tëdd ak bépp woy dawlu buñ fa fekk ci barke Seydina Muhammad waaye boo seet duñ la daal di téye bu baax dañ lay daal di bàyyi ñu yeggale ko digg ndax Adja Ngoye nee na pareegul ay jàngale woon waaw loolu dafa neex ay jàngale woon te ndax yëpp jàng dañuy simmi ko waat dañuy sippal ñu ko def beneen tubaarkal ñoo toog ak yéen ànd ak jàng ndax cantuk sëñ Bamba gi dañ koy santale mbégum sëñ Bamba rek sëñ Muntaxa yàlla fi yàgg téye mbàkk balay sa kontaan naa ci yéen